ñoo ngi teew fii ci jotaay bi ak mbégte bu rëy rëy gannaaw bu ñu ndokkelee madame le ministre ci organisation bi ak ci initiative bi ñu am mbégte bu rëy ci teew fii ndax place bi nga xam ne moom la tout tànk yi am ci ñun personnellement waaye ci lépp loo xam ne lu ñuy xàll la di ko liggéey ci wàllu état ndax ñun dañu gëm ni réew mi bu doon téeméer la juróom-ñeent fukk yi ci solo laa waxuma ci lim juróom-ñeent fukk yi yéen la ndaw ñi yéenay teyu réew mi waaye yéenay ëllëgu réew mi moo tax ci suñu liggéey da ngeen di dégg toujours ñu ne leen ñun liggéeyuñu pour le prochain mandat waaye ñi ngi liggéey pour la prochaine génération ñaar yooyu wute na bëgg nañu te mooy li ñuy liggéey fi mu toll nii ñun suñu génération yi la ñu dund ci jafe-jafe dañuy toll ci seeni at yéen dund ko ci bi ñu weesoo at yooyu ba tey di ko dund ci at yi ñu toll lay suñu mbébét te tax ñu sonn ci li ñu sonn mooy yéen dans 10 ans dans 15 ans dans 20 ans ngeen toll fu ngeen di soxlee seen bopp war a dox ñiy doxal réew mi ngeen tamit bañ fee fekk jafe-jafe yooyu loolu la ñuy wax liggéey pour la prochaine génération moo tax man wax ak yéen ndaw ñi moo ma ëppal solo fuuf wax ak mag ñi ndax bu ngeen comprendre enjeu yi rek ñun dinañu am yaakaar ni graine bi ñu semé dara mënatu koo tee nekk baobab bi nga xam ne mooy màndarga Sénégal loolu nag dafa laaj communication bu bëri madame ministre defe naa mu ngi ciy liggéey ak ay collaborateurs dafa laaj formation ak éducation dafa laaj kaaraange waaye dafa laaj ñu am ay cëslaay yoo xam ne yu dëgër la ci li nga xam ne mooy yan valeur yi ñu gëm Sénégal mu war a doxal suñu société ndax société bu nekk dafa am ay réalité société bu nekk dafa war a dox ci kaw ay valeur am loolu nag liggéey bu yàlla boo xam ne ñu ngi ci waaye dégg naa li seen représentante bi wax léegi ci mémorandum bi nga xam ne jàng na ko pare ñu teg ko ci loxo sëñ Mohamed Mële mu ñëw teg ko sama loxo dinañ ko jël jàng ko bu baax a baax waaye tontu yu gàtt yi ma ciy joxagum ndax du ma xóotal ci loo xam ne ñi ngi ciy liggéey réew boo buggee xam réew yi fan la ñu gënante mooy xoolal réew mu nekk naka la traité ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole ci réew ma li ñuy wax les couches vulnérables te amul lu gën a vulnérable xale ndax mënalagul boppam ci wàllu alal mënalagul boppam ci wàllu doole kon kooku par essence mooy vulnérabilité waaye yëpp couche vulnérable yëpp rawatina xale te ci biir xale yooyu nag mu am ci ñoo xam ne dañoo tegle ñaari vulnérabilité ndax vulnérabilité nekk xale rek vulnérabilité la waaye ñu boole ci yàlla nattu leen ay laago te ñu am ci ñenn ci ñoom ñu nekk fii tey ak ñun loolu ñëw teguwaat ci seen vulnérabilité société yi nag dañuy gënante ci naka la ñuy toppatoowee couche yooyu nga xam ne mënuñu demal seen bopp moo tax société bu la gën a mën a toppatoo ay ndawam ay xaleem ay waay laagoom ak ñi nga xam ne dañoo ndóol ba ñëpp xam ne ñii mënuñu société boobu moo lay gën a avancé kon lii préoccupation la ci ñun
ñu mu leen wax nag ni ci ndigalu son excellence le président Bassirou Diomaye Faye mu jox ko teg ko sama loxo man mii jiite gouvernement bi te moom mii di madame Maïmouna Dièye ministre bi nga xam ne mooy toppatoo loolu am lu mu ciy wéyale waaye mu am yeneen pàcc yoo xam ne yeneen ministre dañ ciy dugg ndax mbirum ministère justice dina ci dugg mbirum ministère finance dina ci dugg mbirum yeneen ministère dañ ciy dugg éducation nationale dañ ciy dugg boo dajalee loolu yépp nag ñu wax leen ni matuwaay yi ñu war a jël yépp pour lii nga xam ne wax ngeen ko fii ci ay jàngoro ñu saafaral ko dinañ ko def ba mat sëkk ma misaal ci yenn yu gàtt rek balaa may xam ni sax lii dañ koy organiser semaine ba laa wax secrétaire général du gouvernement ne ko conseil des ministres bële di ñëw sama biir communication nag ma ci dugalal benn élément ci li ñuy wax la mendicité publique mooy taxawaalu bi di yelwaan ci mbedd mi du xale yi rek ñooy yelwaan ci mbedd mi waaye gis nañ ni bëri nañ ci lool te kenn ci ñun ñaanoo yàlla am doom ci sedd bi mu nekk ci feu rouge yi sol yére yu oyof nekk exposé ci danger yu dul jeex di tàllal loxo pour am ku mu yóbbul kan moo ko bëgg fii kon loolu ñun ñëpp société bi yëpp war nañoo d'accord ni lii du yoon amul dara lu ko mën a justifier sànq madame la ministre bi ñuy dox di ñëw daf ma ne léegi sax gars yi dañ ko amélioré ba léegi dafa am ay code QR boo xam ne kuy joxe mën nga def transfert direct ki ko war a jot ko fi mu nekk te xale bi du gis xaalis bi kon loolu mooy la professionnalisation de la mendicité des enfants loolu c'est inacceptable au Sénégal te dinañ ci jóg parce que li ñu yéene doom yi ñu jur moom la ñu war a yéene doomu keneen wax ngeen lu jëm ci daara yi yéen xam ngeen ni son excellence le président de la République bi mu toogee ba léegi mbirum daara da koo def priorité parce que mbirum daara buñ ko jël rek yemale ko ci aspect diine gi naam cëslaay bi diine la waaye dafa dépassé loolu parce que ñooñu nekk ci daara yi ñoom ñooy la force vive du pays ñoo war a nekk ëllëg ñiy développer réew mi tamit kon dañu am les mêmes droits à une formation de qualité ba ku jóge ci daara ga war ngaa mën a insérer wu facilement ci bépp bërëbu liggéey nekk koo xam ne da ngay andi sa valeur ajoutée ci société bi loolu moo tax bi président toogee ba léegi dégg ngeen ci communication conseil des ministres am gis ngeen journée yi mu organisé gis ngeen initiative yi ñu jël pour la modernisation des daara semaine bii ñu nekk ñu génn nii rek wala ñu nekk nii dalal naa fi ay initiative fii ci primature muy li ñu bëgg a def ci modernisation bi fexe ba léegi digitalisation bi ñu dugal ko ci njàngum daara niñ koy defee ci réew yu bëree bëri ay émirats arabes ay Qatar ay feneen ak feneen nit ñi di mokkal alquran ndongo gu nekk mën a yor tablette am kiy jàngale nekk miy jàngale di leen jàngal te duñu am exposition warula leen dajale ci bërëb boo xam ne mënoo leen fa dajale ñi am kattan gi nga xam ne mën nañu dajale ay xale ci bërëb ñu def ko ku ko amul nga bañ a dugg ci loolu mais ñu ut yeneen mooy yoo xam ne li am solo mooy na njàngale bi yegg ki war a jàng ki war a mokkal loolu moo ci am solo te danger du am ci xale bi kon loolu ci suñuy programme yu ëpp solo yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey suba ak ngoon guddeeg bëccëg wax ngeen ci li jëm ci wàllu violence yi dafa am loo xam ne du mbirum nit warul mun a yëkkati loxoom ba ci doom ji nga jur sax am na noo warul mun a eggeeg ci moom ci violence kon kenn mënul nangu ci société dégg ngeen barki démb rek ab vidéo bu ñu wax ci violence président bi mu ko yégee man la woon ne ma joxeel instruction ministre de la justice il faut que yi ñu traité ko de la manière la plus ferme et la plus radicale possible parce que mënuñu d'accord di gis seen yu mel nii ci réew mel ni Sénégal
kon yéenay suñu préoccupation waaye ba ci nag ni ñuy organiser société bi moo tax keroog bi may dajalee syndicat yi fële ci Grand Théâtre dama woo ministre bi ko doon organiser ma ne ko dama bëgg nga dugalal ma ci les représentants des élèves parce que jàpp naa ni les premiers syndicats mooy xale yi dama bëgg ñu ñëw wax lan mooy seen yitte te defe naa keroog discours bi fa nit ñi bi fa gën a marqué nit ñi représentant élèves yi moo ko fa wax na loo xam ne mag ñi mënuñu ko wax kon nous sommes confiants qu'on a une jeunesse j'allais dire même une enfance consciente bien formée boo xam ne xam ngeen lan mooy les enjeux de ce pays xam ngeen fi ñu war a jëm léeg-léeg nga toog dégg mag ñi di débat nga dégg xale yi di wax da nga naan xale yi ñooy mag ci réew mi kon on porte beaucoup d'espoir sur vous da ngeen ñuy jàppale ñu jàppale leen naka lay demee citoyenneté lu am solo la ci réew on veut du ma ne un nouveau type de citoyen parce que li fi nekkoon bonul à 100% waaye dañ koo bëgg a améliorer ndax ñun ñëpp d'accord nañ ni réew mi commencé ko ci man mii am nañu problème mu discipline ku gis keroog défilé 4 avril bi ni mu doxee man bi ma ci génnee dama woo ministre des forces armées ma ne ko defe naa comme Sénégal suñuy teg ci mu toll nii service militaire obligatoire moo ci nekk état bi moo amagul moyens yi mu mun a yóbboo ñëpp service militaire waaye war nañu mun a réfléchir ci ay créneaux yu ñuy yaatalee service militaire bi avec des formules yoo xam ne peut-être ñii 7 weer ñii juróomi weer ñii mais kenn ku nekk jaar fa ñu defar waat ci li nga xam ne mooy citoyenneté mooy discipline mooy organisation loolu am na ci solo parce que réew nag discipline moo koy defar de lu ma neex wax lu ma neex def fu ma neex taxaw musul defar réew te loolu jarul ñuy xeex pour régler ko mais kenn ku nekk na xoolaat boppam defaru ñun ñi nga xam ne mag lañu ba pare nag nee nañu bant bu woo ba noppi jafe naa jubbanti waaye yéen ñi toll ci war a defaru yéen la ñu yaakaar ànd ak yéen ci loolu moo tax service civique national ma ñaanoon président de la république mu delloo si ma ko primature mu nangul ma ko jox ma ko fii dina am programme yu yaatu yoo xam ne dañ ko def ci biir année scolaire waaye surtout ci nawet bi ci loo xam ne dina dellu ci mbay mi dina dellu ci defaraat les lieux publics dina dellu ci kenn ku nekk am looy jël ci sa temps jagleel ko réew mi loolu day renforcer suñuy lien citoyen itam ñu boole ci ñun ñëpp benn lañu yéen xale yi li ma leen di dénk bu leen nangu kenn dugal leen ci discours boo xam ne discours buy xaajale la discours ethnie discours diine discours région loolu amul place ci Sénégal nu nit ñi féewale ci politique na yem ci politique waaye fii boo fi nattoon région yëpp a ngi fi département yëpp a ngi fi ethnie yëpp a ngi fi religion yëpp a ngi fi loolu lañ ñu yaree loolu la ñu xam ñu ànd ceeg tolérance nag kenn ku ne nangul moromam li nga xam ne moom ngeen wute ci gëm-gëm ak ci gis-gis loolu ñu ngi leen koy dénk bu baax yéen xale yi li ngeen fi may daane la li ngeen wax ci charte yi code de l'enfant defe naa travaux yi sori na lool ñoo ngi ci processus bi ñu ngi defar texte yi bu soobee yàlla dinañ ko jàllale fi mu war a jaar voté ko fi ñu ko war a jox voté ba nga xam ne dinañu renforcer la protection de l'enfance te ci lu soreekul incha allah ñi nga xam ne ñooy ñiy dund ak ay laago ba ci li xale bi wax léegi am na ñoo xam ne tey fii ñu taxaw buñ fi taxawoon am problème ndax yàlla nattu na leen problème mu der te léeg-léeg jot seen crème sax day jafe ñu leen di wooye ay albinos loolu benn exemple rek la soo jëlee xale yi nga xam ne ay autistes lañu fii xale yi fi nekk yépp nekk ci ay chaise kenn ku ne am na benn xeetu laago bu mu am boo xam ne
andi na jafe-jafe ci moom waaye andi na jafe-jafe ci ay waajuram ba mën suñu xëy liggéey. loolu suñu yéene mooy ñu accompagner famille yooyu accompagner leen ba ñu yéeg ni état bi taxaw na leen te am na programme boo xam ne ñu ngi ciy liggéey ci loolu la jëm. kon may dalal xelu xale yi yéen yéen a ñu tax a jóg yéen yéen ay Sénégal ñun mënatuñu am lu ñu amuloon Sénégal ku dund ba yàlla may la as tuut fii ñi fiy mag ñëpp nag luñ fi amati rek buuñaa la bonus la waaye mënatuñu am lu ñu amuloon kon suñuy sonn di xeex suba ngoon pour seen avenir la yéen na ngeen doon une jeunesse consciente bu leen kenn dugal ci yenn idéologie réew mi yàlla defal nañu fi loo xam ne ñun ñëpp bu ñu takkoo am un minimum de consensus yóbbu ko foo xam ne ci 10 ans ñëpp dinañu jaaxle bu leen kenn dugal ci xalaatu ni teraanga feneen la nekk na ngeen jël ay gaal pour dem fa mun leen am lu ëpp li ngeen am fii ci réew mi ndax li ëpp mooy nga am fierté ne fii la ma yàlla tànnal fii laa dëkk samay waajur a ngi fi samay mbokk a ngi fi loolu amul lu ko mën a remplacer kon na ngeen gën a góorgóorlu xam ne ñoo ngi seen wet ñoo ngi ànd ak yéen te lépp suñuy lii suñ kattan dinañ ko def ba ñu investir ci yéen parce que yéen yéenay Sénégalu tey yéenay Sénégalu ëllëg. Je voudrais conclure par remercier nos partenaires, à commencer par l'UNICEF et tous les autres partenaires techniques et financiers, la société civile qui s'agit dans l'encadrement et l'accompagnement des enfants, et particulièrement de l'enfance en difficulté, et vous réitérer au nom du gouvernement du Sénégal, mais surtout au nom de son Excellence le Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, que la priorité des priorités pour nous, c'est l'accompagnement, la formation, la protection de l'enfance, parce que ce pays ne se construira pas sans la valeur humaine, sans la ressource humaine de qualité. Ce pays ne se construira pas sans ses enfants, ses fils et ses filles. Et ces enfants bien formés, bien éduqués, bien soignés, parce que la santé est importante. Et c'est pourquoi nous plaçons ces enfants au cœur de notre action. Nous réussissions de pouvoir le faire avec tous les partenaires. Nous ferons toutes les réformes qu'il faut. Le Sénégal est parti à énormément de conventions internationales. Mais j'ai tendance à dire qu'un pays n'a pas besoin de se référer forcément à ces conventions pour avancer, parce que les valeurs humaines qualitatives sont universelles et se ressentent parce que ça part du fond de l'âme humaine. Et c'est pourquoi nous avancerons vers les réformes qu'il faut. Le code de l'enfance, la question de l'encadrement de l'enseignement religieux, particulièrement, la mendicité publique, particulièrement celle des enfants, sont autant de questions qui nous préoccupent, mais également la santé des enfants. L'intervenant tout à l'heure a parlé de la gratuité des soins pour les enfants jusqu'à un certain âge. C'est un projet à étudier, à envisager, parce qu'une jeunesse saine, spirituellement, intellectuellement, mais une jeunesse saine physiquement, est la meilleure garantie. Plus que les ressources naturelles, plus que les capacités budgétaires, la meilleure garantie, c'est une jeunesse bien formée, saine, physiquement, spirituellement, intellectuellement. Cette jeunesse-là qui bâtit un pays, cette jeunesse-là qui développe un pays. Et c'est pourquoi nous allons investir encore dans cette jeunesse et particulièrement dans cette enfance. Je vous remercie beaucoup et vous souhaite un bon retour chez nous. Merci beaucoup, Monsieur le Premier ministre, Monsieur Ousmane Sonko. Alors, nous avons Fédération sénégalaise des randonnées du Sénégal, dañ ko war a jox benn cadeau, donc ñu bàyyi leen ñu dugg. Et s'il vous plaît, mesdames et messieurs, xale yi dugg ak laago ñoom la ñu teg ci chaise yi ci kanam. Nous vous demanderons s'il vous plaît de ne pas avancer vers le Premier ministre. ñu ngi leen di ñaan ndaxte bu ñu demee di ngeen leen gaañ. Donc ku ci nekk fi nga nekk na nga taxaw. Ñuy ñaan également la Fédération sénégalaise des randonnées du Sénégal ñu avancer vers le Premier ministre pour lui remettre un cadeau. Voilà, donc
mi ngi noonu di avancé di dem moom nag di wax ni li fi premier ministre wax dal na xel tey boo ko déggee mu mel ni tey xale yu doléances yi nga xamante ni tey émettre nañ ko yëpp la majeure partie mel na ni saafarawu na ba pare donc ñuy wax également ñi nga xamante ni ñoo gunge xale yi ñu dem ci ñi nga xamante ni ñoo toppatoo organisation ñu da mooy kii yéen a ngi ay priorité. loolu fi nga nekkee foofu la.